ndax sama xarit laa dendal Mamy Cobra amul Serigne Fallou waaye fa tubaarikàlla macha allah nee naa la su ma ne du teew ñuy nataal liggéey la xam ndax la ca maam sa da koy doon waaye la ca bàyyi dooma koy doon fa tubaarikàlla macha allah nga bëri jom bëri valeur bëri am solo nga fi nag mooy ñëw liggéey imposé sa bopp loolu ragal du ko def ab baadoola du ko def ndax ñaar dër ñoo defal ab dof ak ko iñaan ab dof loo ko defal xamu ko waaye ko iñaan boo ko defalee altine mu ni kii démb la ko waroon def ci dimanche kon nag fa tubaarikàlla macha allah ñun suñu dem rek dañ ñu fa woo waaye suñu jigéen bii sañu ñu ko romb mukk ci àddina ndax dafa nekk nit ku baax wura ma dem na kam waxi mag dem na nañ taali bàgg war na mbaam te foo jël la am wàcc ma daan naa la wóorul ku daan danga seeti man bëgg ma bëgg moo tax duma la romb mukk barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke ma yàgg laa waxal lu baax te séntuuma ci dara di wax lu baax di ko dugal sama compte TikTok ndax dangaa baax man damaa bëgg am jot barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke ndax boo nekkee jigéen nekk ci réew mi di liggéey am jom nekk jigéen ju baax nekk jigéen ju nangoo liggéey macha allah yàlla mënoon na laa dimbali nga yor sa xaalis toog wala nga dem à l'extérieur di liggéey waaye da nga ne déedéet entreprise laay créer ay doomu sénégalais ñuy liggéey ma leen di fay ñuy jàppale seen wayjur te sa benn employé mus ta xëy na yaa ko yoreel amul de bu amee rek na wax amul sa benn employé bu mës a xëy ne Mamy Cobra moo ma yoreel déedéet au contraire ñoom ñoo lay yoreel di bañ a xëy si kon ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm suñu borom may la gudd fan gu ànd ak wér man mu xamante lu baax rek laay wax ndax wax ju baax ku baax di jël lu baax xam di la teral ci lu baax mënut a ñàkk ci réew mi waaye Mamy Diagne nag sa xarit la barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke Yoof laa ko jëlee Yoof ne ko taalal moto bi ñu daal di dem mu ne ma nag foog ma yóbbu ak maa neex ndax Mamy sama jigéen la Mamy nit ku baax la Mamy fa tubaarikàlla masala ci réew mi rek la nekk di liggéey ba pare nag nga mën a ambiance lool yow masala bu la neexee buñ sax taal micro ndax xale yee la bëgg Sénégal yee la bëgg li tax ñu bëgg la nag mooy jom li tax ñu bëgg la mooy ful la dégg nga nee na moo def lii ci Mamy Cobra laa ilaaha illallah xam nga ni jaay fa tubaarikàlla masala géwél boo ko sokkee meuf xol bi day set géwél boo ko sokkee koppar xol bi day set ndax fu ne dañoo nekk ci période boo xam ni géwél yi dañoo war di encaisser tey mos ndax mais mënut a ñàkk ak ndik bëgg neexoon daa ñaar amaguma tax ma jëlee lee Yoof ne la nan dem ci Mamy barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke kon yàlla la yàlla dafa jàmm ndeysaan dégg nga non loolu mënut a ñàkk su ko defee nag daal lii li muy jar déedéet Mamy juum nga Mamy juum nga de waxal daal lii li muy jar daal ñaar téeméer mooy jànjali yéen a ko déggandoo tas leen daal ñaar téeméer mu daal di gaaw xam nga ni promotion bi amul ci réew mi daal ñaar téeméer ba pare nag dëgër xam nga lii du quantité qualité la daal lu qualité la nag te nag bu la neexee nga daal di ñëw ñu jaay la en gros nga dem jaay déggal loolu carton yëpp en gros la da ngay jaay nga dem jaay ñi ngay jaay ñu lay jox ngay am bénéfice di dugal sa poche waaye li yéen neex waay kon nag bu kenn romb ñëw leen gaaw ñu daal di ambiance fa tubaarikàlla masàllaa ñu daal di jaay ndax nag borom Cees kaay bu ñëwee Dakar mooy juleem ñibbi na gànnaar teew fii da la war a dalal te nag sa sëriñ sax na Seex Saad Bou bëgg la lool Seex Saad Bou Sibi ay dara bëgg la lool barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke si sëriñ bu ñaawul bi nga xam ni Seex Saad Bou Sibi waxaartu bëgg nag suñu jigéen jii di Mamy Cobra kon nag bu ko defee bar bi sama xarit ci loone yaa ngi fi mën a lëmbal rek ak mën a lëmbal loolu mën ta ñàkk ata bi ngi noonu dàll yaa ngi noonu saag yaa ngi noonu te lee daa mel ay dara la de Mamy juróomi dara laa ilaaha illallah jëy di jawaay waaw sama xol seet na de di jëbi daa animé wanteer la yow ñaar téeméer jëwal aja dugal xool dugal na war sama góor Mamy jëwal ak maa bëgg dëgg la
may néewal dëgg la mu génn na taxaw dëgg la may néewal dëgg la mu génn na taxaw néewal wallaay dama bëgg dëgg la ñoom ñoo ñu nii mami ñoom ñoo ma dooleel ko bravo naa dina ñëw dëgg la moom dama bëgg ñëwal wallaay dama yërëm dëgg la fu may wax lu ñaaw sama jigéen day génn yow dëgg la moo xam lu baax dëgg la xam ma sa fay ñëwal ay junni fay la dëgg la dama lay bàyyi yàlla yaa baax ay junni fay la yaa baax ñoo tàgg nañ ko dox dëgg la waaye sa xol moom laa la bëgg nga ni ma wallaay yàlla baax ñëwal ña téeméer surtout lii Adja du gën xool ñëwal ay junni la yërëm dëgg la jàppal la yow ay du gën xool engrais ñaar téeméer dëgg la lii juróomi téeméer moom lañ ko jaayee ñëwal yaay neex rek waaye bu romb sa jariñ bu ko romb romb du nekk yëkkati ñàkk romb du nekk yëkkati waaw avec Mami Cobra tudd ko sugu fa tabaarikalla masha Allah ñëw léegi daal di ambiance ñëw léegi daal di jaay soir bari beaucoup waaw romb du nekk yëkkati ñàkk la ilaha illallah rabbi billahi moo mën bopp Mami jëlal Cobra jëlal Mami jëlal waaw Cobra jëlal Mami jëlal Cobra jëlal Mami jëlal waaw Cobra jëlal Cees kay bi rek ñaari gaar ci ñaar téeméer la engrais jël engrais ñaar téeméer nga dem jaari jaay waat ay waay dëgg yi ñëwal ma gis dikkal ma gis ñëwal ma gis yaa xam nga moom tàccu la loolu mu daal di neex ñëw leen dàll yaa ngi noonu encore ñaar téeméer nga daal di jënd dem jaay waat te xamal naa leen boo demee jaay waat di nga am bénéfice Adja waateel la waana soxna may dugal xool waateel la yow xale bi waateel la dugal xool xale bi waateel la dugal xool xale bi waateel la avec Mami Cobra la ay Cobra la yee tatu leen lii fete leen lii ku la dawal yaramam sa yaram du daw tatu leen lii fete leen lii ay ku la dawal yaramam sa yaram du daw tatu leen lii jàngal fete leen lii 221 bay na waat 221 bay na waat ay ci tarak 221 jeex na lii ñëwal dëgg la ñëwal dëgg la ñëwal dëgg la ñëw leen dal ñaar téeméer du romb soir bi dal ñaar téeméer nga daal di jël dem jaay waat ana ñu mën a yëmbal dikkal ay ñëwal waaw suñu intellectuel bi waay ak man xam nga loo bindul baaxul ñaar téeméer ay dugal xool ñëwal wanteer la yow dikkale mooy sama góor ñëwal ay xalal nii dikkal gis ngeen ni mu def ñëwal dikk di ma dooleel ñëwal moom moo bëgg ay mami aw ay ma fay yaay sama waay ay moo baax yaay sama jigéen ay mami doxal yaa am jom am nga fulla ba fayoo am nga fay ay mami doxal yaay lay wanteer la yow ñëwal dikkale tàccu leen lii ba daal di neex di daal di ambiance avec Mami Cobra taalibe Sëriñ Fallu aw bu sa jëkkëre ma càmmiñal ma ne ma kunta yaay baay meen bay si ñëpp këri borom makaarimal axlaaq bay sëñ Abo bay sëñ Mutala Juma laa ilaaha illallaah tàccu leen lii wanteer la yow
fekkee leen lii waa teel wa yow